salaamaaleykum yéen ñi suivre seen chaîne Anglais Center donc ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di kontaan bu baax a baax ci ñi nga xam ne ñu ngi wéy di ñu topp di abonné ci chaîne bi donc comme ni ngeen ko xamee dañu indi formule bu bees pour ku nga xam ne cours yi dafay gën a gaaw donc tey dañuy ñëw ci benn question boo xam ne dafay faral di ñëw moom mooy where are you from? Where are you from? donc question la boo xam ne dafay ñëw lu bëri la plupart du temps nit ñi boo leen posé where are you from dañuy répondre I am from mais am na yeneen façon yoo xam ni mën nga ko répondre ndax where are you from dafay signifier fan nga jugee fan nga cosaanoo voilà fan nga dëkk mën na signifier loolu yëpp donc quand on bu ñu la posé la question where are you from? Where are you from? mën nga répondre I was born in après nga wax endroit bi donc born moom mooy fi nga juddoo mën nga wax fi nga juddoo nga ni I was born in Dakar par exemple koo xam ni Dakar la juddoo Dakar laa juddoo. I was born in Thiès Thiès laa juddoo. I was born in Louga Louga laa juddoo donc place endroit bi rek ngay def fii fi nga juddoo. mën nga répondre aussi ci façon bi nga ni I grew up near nga wax endroit bi grew up mu ngi jugee ci verbe grow up bi signifie grandir fi nga xam ni fa nga màggee. I grew up near Dakar mooy maa ngi màggee ci wetu Dakar near c'est à côté de ci wetu Dakar. I grew up near Thiès maa ngi màggee ci wetu Thiès c'est-à-dire fi ma màggee soriwul Thiès c'est bon donc I grew up moom mooy maa ngi màggee fi ma màggee near endroit bi ngay def fii donc toujours boo leen gisee place endroit bi rek nga fay def I was born in Dakar Dakar laa juddoo. I grew up near Parcelles ok maa ngi màggee ci wetu Parcelles. I was brought up in Dakar I was brought up in Dakar brought up mu ngi jugee ci verbe to bring up moom mooy fi nga xam ni fa nga yaroo ok yar. I was brought up in Dakar mooy Dakar laa yaroo ok brought up. I was brought up in Dakar. I was brought up in Louga. I was brought up in France donc France laa yaroo. Where are you from? I was born in Dakar or Louga. I grew up near Thiès. I was brought up in Saint-Louis. donc lii lañ leen indiloon tey ñuy leen di ñaan ngeen di wéy di partager vidéo yi donc si am question aussi bul hésiter mën nga ñu poser question bi incha allah dinañ ko répondre si beneen leçon. À très bientôt merci bye.